salaamaaleykum mbokk yi Mbaye Mandawa bon man li ma laaj lenn kese la entre kii dóore ak kii fayu ñoom ñaar kan moo si yee fitna ma répété ko dama ne kii dóor kii di dóore ak kii fayu ñoom ñaar kan moo yee fitna man day li ma sàkku si yéen ñi nga xamante ne dañ leen di jox nopp ngeen wax dëgg ki nga xamante ne mooy président de la République du Sénégal li nga xamante ne moo jar a wax si milieu yu mel nii lu ne am na fi càcc gi si réew mi c'est énorme loolu ngeen war a fàttali président de la République xamal que nag lépp laa xamante ne tudd nañ ko lu jëm ci gouvernement bi yow en tant que président de la République yow da nga ko war a régler parce que yow yaa waxoon transparence bi ngay ñëw en 2012 léegi bu ñu demee ba dégg ay Cour des comptes ay Prodac loo xamante ne opposition bi signalé wu ko mais ñu yor mbir mi ay inspecteur inspecteur des finances nekk ci pàccam réew mi. jaajëf Mbaye en tout cas askan wi moom ñooy victime ta wax dëgg yàlla lay metti ci ñoom lay metti parce que buñ demee ba ña war a taxawu askan wi taxawuñ leen li ma ko waxee woon léegi association islamique yi nekk fii ci gisoo ci kenn ku génn moom it ñoom dañoo defe ne ñoom it bokkuñ ci mbir mi kenn ku ci nekk ragal naa wax Macky Sall dëgg ngir ragal nga ne bu ëllëgee soo amee financement Arabie Saoudite ñëw fii bëgg a taxawal sa université Macky bañ léegi bëgg ñu lay jox ay autorisation dina tax jooyi askan wi moom doo ko jooy xalaatoo ko danga naan nemm ci sa bopp xëy na sax xaw nañoo tane ci côté ndax ñoom génn ñu daal di wanewu ne dañoo féeteek pouvoir bi publiquement mais seen noppi gi ñuy noppi ci tooñ gi am ci réew mi ci bañ a waxe dëgg Macky Sall loolu moom yàlla dina leen ko laaj yawmal xiyaam askan wi sonn nañ ñi leen waroon taxaw war nañ leen ginnaaw te ñu jox leen respect lool ba li ñuy wax sax suñ sañoon duñ ko wax suñ sañoon lii ñuy wax ñun ñii duñ ko wax dafa dem ba mënta ñàkk waaw waxoon naa ko léegi nee naa woon fitna mooy nit ki faju bëgg a faju mënta fa am faj mu baax nga xam ne day toog xaar dee loolu lu ko gën a nekk fitna mënta passé am réew seen alal ay nit jël ko di ko aakimoo di ko sàcc di lekk loolu lan moo ko gën a nekk fitna ci àdduna